Assalamualaikum warahmatullah. Ma ngi len di nuyu di len ziar. Man la madame Camara Mama Afrika fi ci Italie Bergamo. Waaw dañu ñëwoon tay xalé di défaral sen bop gelato. Assalamu alaykum. Man la mademoiselle Camara bu Mama Afrika. Waaw légui mademoiselle Camara ñu ñuy def gelato. Alors, tay ñu len indil crème glace au chocolat. Mhm. Waaw. Légui ni ñuy def chocolat bi. Chocolat dang koy duggal pour ci micro-ondes bi. Waaw, ba seyal ko touti. Day xawa sey touti ko amul tamit micro-ondes mën nga boyal. Sinon mën nga ko tek sa kaw gaz, bo amul gaz mën nga boyal tamit nga tek ko ci. Mais dang koy jël rek ba mu collé décollé touti rek parce que chocolat dafa far day collé. Légui bu défé né rek, légui so paré ñuy défaat. Dañuy jël suñu mew. Mhm. Ki ko ci def ko ci suñu bir mixer. Wa légui mew baangi ni. Suñu mew baangi ni. Mew concentré mom lañuy jël def ko ci. Wala ku fa amul tam mew bo am rek mën nga jël sa mew. Mew bo am mom nga ko def wa. Mën nga jël sa poudre comme que voy. Oh ma sha Allah. Légui ñi ngi ni sorti nañ ko ci dank ci suñu pot bi. Fusatore bi. Bon légui defar nak soxna ci dañuy jël suñu Nutella bi Nutella chocolat bi wa chocolat légui dañ ko nan def ko ci suñu mew ci bir mew bi voilà bu fekkene tane aussi amo appare meun nga ko batté ak sa bol wa meun nga ko batté ci sa bol ak sa mew fekk tangal nga ci sa gaz wala ci sa fourna chocolat wa aha légui légi dañ koy ñëw mixer na légui fi ngeen matalal la wa légui nak xala bu jigen bi sa mix baxna wa sa gelato baxna wa jam légui nak sa ki bi paré na dé sa jus bi wa légui jus bi paré na da ngay ni jël sen stampini ngeen def ko ci bir moy comme genre bi wala sa bi so la yone sax yene modèle sax mo ngeen ko ci def wa légui so paré na dang koy def comme genre gelato li ñi wax crème wa wa légui dañ koy sorti dank ci pot yi parce que li pour xalé yi la xalé yi tam ci wañ bi lañ bokku dé ci tangay bi ma ngi nak jëgënalu xalé yi dal sen du sedd paré na gis ngeen fan yëm ñu ci YouTube bi di def suñu jus yu baax bu ñu toggé ba paré man la Mama Afrika Madame Camara alors penene ñi ni suñu grâce ba ñi waaw légui nak di ngi koy jël def ko ci suñu congélateur mo congelé ñi ni gis ngeen xalé yi ñoko mo rek tay ci jus lañu bokk ñoomi defaral leen tout gelato crème bu defé crème glace ñu ko defé ñu man ci gis seen bokk ñu ma sha Allah ñu koy may ñepp nak ñepp ci lañ bokk wañ bi ñepp ngi ci xalé yi ngi ci man yi ngi ci bu jéré ñu def fruit sax dañ leen koy defal bu jéré laax dañ leen di laaxal lepp lañ leen di defal ñu ngi ñew ci ngurbaan yi ak yépp ma sha Allah alors man ma koy may sama ben avec sama cousine sax lay wax Khadija wa Khadija ya mom di ma sha Allah ma ko defal wa merci ciao.